Hello guys, welcome back to my channel jàng anglais ci wolof. dal leen jàmm benn yoon ci suñu seen YouTube bi di jàng anglais ci wolof. Today we are at the restaurant. We have a dialogue between Abdou, Mami and the waiter. Tey nag suñu leçon bi nag ñu ngi koy def fi nga xam ne mooy ci restaurant bi. Donc ñu am benn waxtaan entre Abdou, Mami ak ki nga xam ne moom mooy waiter. Donc waiter moom mooy serveur wala serveuse. waaw tey benn passé jàngoon nañ donc ñoom Abdou dañ doon programme pour dem restaurant. tey nag ñu ngi ci biir restaurant bi kon tey danañ gis ay vocabulaire yu bees, nu ñuy commandé, nu ñuy fayee ci mit, waaw facture boo lekkee ba pare lu ngay joxe nu muy tudd, yooyu yëpp danañ ko jàng. bu leen fàttee di abonné ngeen bës cloche de notification bi ndax buñ dugalaat da ngeen koy partager ak seen xarit yi di ko aimé ci mit des ci baax. Let's go guys. At the restaurant. Après ñu ngi am ci suuf waiter moom mooy serveur, donc boo demee ci restaurant bi kuy séddale lekk yi moom la ñuy wax waiter. ñu commencé. Waiter bi mooy wax mu ne hi, how can I help you? bii nag mun na nekk ne ñoo Abdou dañaa dem ci restaurant bi wala dañ ko oo téléphone parce que danañ am benn kii buñ jël ci kanam. How can I help you? si lan laa leen mën a dimbalee. donc Abdou na ko I would like to book a table for two. Abdou na ko dama bëggoon nga bàyyil ma benn table ngir ñaar, donc to book moom mooy réserver. ba tey beneen expression bi la ñu utiliser. Abdou na ko I would like a table for two. Abdou na ko dama bëggoon benn table ngir ñaar, donc ñoom ñaar moom ak Mami lay wax. après waiter bi ñëw na ko no problem follow me. donc ñu ngi ci biir restaurant bi mu ne ko no problem follow me. donc après serveur bi na ko amul solo topp ma no problem follow me. après Abdou ñëwaat di ko wax na ko is the restaurant full. donc xam naa dañoo dox tuuti gis table yi xaw a occupé. Abdou na ko ndax restaurant bi daa fees. is the restaurant full. après serveur bi ñëwaat di ko wax na ko no here is your table. après serveur bi nekk na ko déedéet sa table mi ngi nii. Abdou ñëwaat di wax ba donc fu ñu gis aar moom mooy Abdou mu ne ko great thank you, can I have the menu please. donc Abdou na ko jërëjëf ndax mën naa am menu bi. donc menu bi moom mooy plat du jour. après waiter bi ñëw na ko yes of course please wait a minute. donc serveur bi moo na ko waaw xaaral benn minute, donc wait a minute. après même waiter bi moo ñëwaat na ko may I take your order please. donc boo demee ci restaurant bu ñu la may I take your order please maanaam mooy lan nga bëgg, comme ça lan nga bëgg a jël sa commande la bëgg a laaj. may I take your order please mu ne ko ndax mun naa xam sa commande, donc order moom mooy commande, lan nga commandé, lan nga bëgg a jël. après Abdou na ko yes we would like sandwich. donc xam naa ne Abdou bi mooy premier jour muy dem restaurant sandwich lay jël. yes we would like sandwich mu ne ko waaw sandwich lañ bëgg. après waiter bi ne ko ok wait for me I'm coming. donc wait for me moom mooy donc wait for me xaar ma wala xaar leen ma. donc fii dana ko wait for me I'm coming, xaar leen ma maa ngi ñëw I'm coming. Abdou na ko no problem we are waiting for you. Abdou na ko amul solo ñu ngi lay xaar. no problem we are waiting for you.
après serveur bi ñëw na ko here is your order, here is your order, here is your order, here is your order. mu ne ko sa commande mi ngi nii, donc seen commande wala sa commande. here is your order. Abdou na ko come to have dinner, come to have dinner, come donc come to have dinner, come to have dinner. Abdou na ko kaay reer, xam nga heure guddi la. Abdou na ko kaay reer, Abdou dafa waane sama boy la. Après waiter bi ñëw, donc serveur bi thank you I am full, enjoy your meal. Thank you I am full, enjoy your meal. mu ne ko jërëjëf suur naa, donc I am full moom mooy suur naa, fees naa del daal. enjoy your meal moom mooy na si jàmm mu bëri. après kii bi ñëwaat, waiter bi ñëwaat, am na ñu toog tuuti buñ lekkee ba pare mu ne ko what would you like to drink, what would you like to drink, what would you like to drink, lan ngeen bëggoon a naan, what would you like to drink, what would you like to drink. Abdou nag I would like orange juice and you mommy, I would like orange juice and you mommy, I would like orange juice and you mommy. Abdou na ko jus d'orange laa bëggoon, donc jus bu orange lañ bëggoon. waaw I would like, donc ami moom ak ami yëpp ñoo bokk lu ñuy jël fii. serveur bi ne ko here are your drinks, here are your drinks, donc drinks fii mi ngi signé mun nañu nekk wax boisson wala naan, donc here are your drinks, seen naan yaa ngi nii. Abdou na ko thank you so much, thank you so much, thank you so much, thank you so much, yeah thank you so much moom mooy jërëjëf rek. thank you ak thank you so much daan ko benn. donc after dessert donc moom mooy après le dessert, donc boo lekkee ba pare lu ngay jël nooyu sedd yooyu moom la ñuy wax dessert. donc Abdou ñëw na ko could we have the bill please, could we have the bill please, could we have the bill please. donc bill maa ngi ko def fii nii electricity bill moom moo nekk donc facture courant, moom la ñuy wax electricity bill rek moom mooy facture. could we have the bill please, could we have the bill please, ndax mën nañu am facture bi. donc boo lekkee ba pare ñu bindal la ñaata ngay war a fay. après serveur bi ne ko yes here it is, yes here it is, yes here it is. serveur bi ne ko waaw mi ngi nii, donc yes here it is mi ngi nii, waaw mi ngi nii. Abdou na ko here you are 25,000 CFA, here you are 25,000 CFA. donc Abdou na ko donc juróomi junni mi ngi nii. après mami mooy wax fi, mami na ko it's a nice place, it's a nice place, it's a nice place. mami na ko place bu rafet la, donc mun nga place bu rafet wala bu neex, donc fii nii. serveur bi na leen thank you come again, thank you come again, thank you come again, donc thank you come again. moom na ne ko jërëjëf ñëwaat leen beneen yoon, donc loolu lay signifie jërëjëf maanaam beneen yoon su leen soxlaa ngeen ñëwaat. Abdou na ko thank you see you, thank you see you, donc thank you see you, thank you see you, donc thank you moom mooy jërëjëf, see you nekk moom mooy ba beneen yoon, donc ba beneen yoon mun na nekk suba, mun na nekk beneen yoon, waaw mun na nekk gannaaw suba. Okay guys, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe, to share the videos with your friends. You can join me on Facebook, YouTube and Instagram. Okay, thank you again. See you in another lesson.